asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu bokk jullit yi dellu siwaat naa ak yéen tey ci beneen vidéo boo xam ni bopp solidarité la ci néeg bi ngeen jàkkaar lool mu nekk néeg bu xaw a doy waar lool ci gis-gis waaye nag néeg bi ci boppam sunu mbokkum jullit moo dëkk ci biir di sunu way jur moom nag borom bi tabaraka wa taala dafa tee ay tànkam maanaam mënta dox aajoom yi mu am ci bitti yëpp te di ko doxi ci chaise roulante lay toog ngir mën koo doxi te léegoo-léeg day am jafe-jafe lool sax ngir ku ko puus ak ku ko déplacé néeg bi ci boppam aajo yu baree bari te doomu aadama di ko soxlal boppam ci biir néeg bi la koy defee mu doon lu kéemtaane lool. néeg bi it ci boppam ñu ngi jëm ci jamonoy seddaay li tiim néeg bi ci boppam dem ba commencé ruus nga xam ne bu ngelaw li uppee ci biir néeg bi day dugg mu metti lool ci moom looloo sabab ñu dellu si woon fi tey ngir gaar bokki julli di soxla si ngir ñu jàppale ko fi sabilillah ba xam danañ mën a soppi néeg bi ba mu am néeg bu gën a mucc ayib ndax dañ ko mën a xaddaat ba seddaay bi di ko sonal lool ndax dañ ko mën a amal ab salle de bain bu mu suturla woo ndax lu baree bari ci néeg bi la koy defee sabab bi tax may ñëw di def vidéo yu mel nii nag mooy yéene sama bopp ak bokki jullit yi yiwu suñu borom tabaraka wa taala moo tax saa su nekk ñuy ubbi bunt yoo xam ni mënees na cee jaar lebal ci sunu borom tabaraka wa taala mënees na cee jaar it jiital ca loo xam ne danañ ko fekk ca sunu bàmmeel ëllëg yawmal qiyaam mu jëriñ ñu moo tax borom bi da daan wax ni wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda allah nee na lépp lu ngeen dépensé fii sabilillah da ngeen ko fekk ca sunu borom tabaraka wa taala kon damay bàyyi nag bokki jullit yi nu bokk déglu lan mooy càkku teef gi ci ñi nga xam ne ñoo séq mbir mi insha allahu taala. waaleykum wa rahmatullah jëmm ji lay man maa ko fekk fële ca tali ba ni maanaam xam naa daanaka daal mu tumurante lu ko indi fii ci kër gi yàlla dogal na nag bi ma ko rombee mu nekk sama waay ma ne comme noonu la demee xaaral ma jàppale ko ba mu ñëw ci kër gi bi ma ko jàppalee bi mu ñëw ci kër gi yàlla dogal na dugg naa ci dëkkuwaay wi waaye dëkkuwaay wi daal tey ni ma ko gisee daal boo ma sañoon ñu changé ko ci jàmm te tamit wax dëgg yàlla dëkkuwaay yu daal nekk na loo nga xamante ne bii wala warees na ko cee changé te ku ñu ci mën a dimbali te yàlla tax loolu daal fi ñu toll nii mooy suñu sàkk-teef bu ñu mënee am it foo nga xamante ne bii xëy na dana fa mën a jàll di def ay njëfandukaay tamit ba tey baax na waaye lii njàkkal sàkk-teef bi daal mooy fexe ba mu am dëkkuwaay bu baax waaw loolu daal mooy mbir mi moom fi ñu toll nii ma demoon nag ci sama jëmm ji laaj ko mu ni ma daal nañ ànd ci ki nga xamante ni mooy oustaz ñu jéem a seet ba xam ne ñu mën a dimbalee te yàlla tax waaw lii daal mooy sabab bi moom. asalaamaaleykum mbokk yi maa ngi nuyu ñëpp seen tur seen sant man de damaa nekk ci dëkk bu nekk handicapé samay waajur gaañu aw ma frère aw ma sœur samay mbokk nag laa nekkal ndax ñoo bokk aw xeet am na ñoo xam ne borom kër gi ñoo bokk meen maa fi nekk nag damay xëy toujours di dem di ma jaare léegi nag presque sama néeg bi yëpp daal yëpp a jaxasoo ndax néeg bi gis ngeen ko gisee ci laay sangoo du dem toilette daal laa fi def xanaa bu ma soxla ba dem ci wala wala dem toilette bu dee sangu moom fi laa koy dem ndax ma sangoo pare damay tooy tilim du ma mën a li ma sol yëpp day tax xanaa kii ba daa kawe léegi nag ma doon sàkku rek di leen ñaan dimbal comme ni ko bi ñëpp waxee ni sama dëkkuwaay bi daal bu ma soxla defaral ma ko ak puus bu gën bii waaw tax ci la bokk ndax man kii moom Ibou Seye li mu wax loolu la amee moom fekk ci tali ba puus ma ba egsi ne ma waaw suñu Moodu yow fii nga nekk ma ne ko waaw fii da laa nekk mu ne ma lii de wax dëgg yàlla néeg bi de sant na noonu ma ne ko waaw waaye lu jot yoon mu ne ma man de aw ma dara waaye nag dinaa ci def ay pexe ma ne ko waa baax na yàlla na ko yàlla eggal ba démb nag moom mu ñëw ni ci kër gi waaye waxul ak man sax damaa dégg muy wax ak Pape Niang ak Tafa Ndiaye sama doom mag bi après ba mu demee nag la Pape Niang ñëw ne ma suba ak jaamale da nga am ay gan ma ne ko maa gan yi fu ñu jógee Dakar mu ne ma déedéet fii la ñu jógee waaye seen biir néeg bi yaakaar naa mën leen ma ne ko waa bu soobee. fii ngay fanaan ci biir néeg bi. waaw fi laay fanaan. ana lal bi. lal kay amu ko fii laay loolu basan bi ci laay tëdd. ci basan gi ngay tëdd. waaw ci laay tëdd noonu. sànq damaa dégg ngay wax ne ci néeg bi ngay faral di defee yenn aajo yi. waaw maanaam sangu moom fi la koy defee. gis nga tooy waaw gis nga tooy tooy ni fi laay sangu. bu dee dem toilette rek naa góorgóorlu ba dem ci dugub. ndax yow amul force pour jàllale toilette. léeg-léeg sax damay taamu guddi pour maanaam rek
am kerse raam ci digg nit ñi may xool may dem ci toile bu ma sonal dëgg daal damay mujj guddi. baax na jërëjëf. waaw. Baye Modou ni ñu ko xamee rek ñun moom sabab bi tax ñu ñëw fi mooy jël li nga xam ne mooy soxla si su ko defee dellu tasaare ko ci bokki jullit yi suñu ko gisee incha allahu taala bu ko jullit ñi sëqatoo danañu la defaral néeg bu soobee sun borom tabaraka wa taala ak fooy mën di suturlawoo ci jàmm incha allah chaise bi it yaa ngi sàkku waaye bu soobee sun borom lépp danañ ko tasaare ci jullit ñi lu ci waaye mën dana ko ci def incha allah ndax jullit ñu bare ngi bëgg a def aw yiw waaye xamuñ fu ñuy jaar looloo sabab ñuy def lii di ko tasaare ci ñoom ngir buñ ko gisee rek mën cee jàpp kon incha allah sa yóbbante dana yegg ci jullit ñi ba soobee yàlla yal na yàlla sàmmale te barkeel baax na jërëjëf. يا رب يسعد أحبائي الذين لهم في القلب منتجع راق وفي المقل يا رب زينهم بدين يسعدهم ثوب التقى وهو الأسمى من الحلل يا رب واجعل لنا عيدا يجمعنا في جنة الخلد يا ذا الفضل يا من